La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bama def faal ci suma raw dajewuma ku mel ne yow faal yow de wala waaye faal bi gidde ga yaa ngi daane ma samba suma ko sama man xel di gaa ndigal kalafaan seet si naa la yooni yoon ba ñëwante fi man mii de miin maa la mu fal dëgg yoona tee dinaa fi ñëw yeye sopp naa la gëdëgë bàyyi faal nga dangay sama saaja baax ndogu yegg sa Mbàkke Bawal daje nañ fa yooni yoon daje ji fa nga def ni nga tollool fal jaga xam naa ne yow bàyyi faal nga mu dafa faal di kalay sa baay góor biir doon bàyyi góor faal nga yaayam bis bi ma ko présenté sama kori si biir mu takk ay kurus ma ne ko man ma samba la ñu doyloo lii la ko def yëkkati ko kurus ni bañ la kaw mu wàcce ko ci suuf sa baay ba mooy góor yi góor ñi faal nga yaayam kooku teer na ma sagal na ma sagal samay waay ba ñu ko ñaawoo ooy bëgg naa dëgg bàyyi faal nga den sama réew kon ndeysaan de booba sama
لا إله إلا الله